dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek cofeel gi nga xamante ne rek ndaw yi am nañ ko ci Ousmane Sonko naam sax jamono ji nag làq nañ ko nag li nga xamante ne nag moom mooy ci prison yi waaye rek dafa mel ni rek hashtag yi ñu doon wax naan Sonko ci xel yi Sonko ci xol yi jamono ji nag tey la gën a wéy ndax ab waay rek moo daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy ca avenue Blaise Diagne gàddu photo bi nga xamante ne rek moom mooy photo Ousmane Sonko ne nañ ko libéré wala mu xaru mu nekk mbir moo xamante ne rek jamono ji def na toile bu baax ci réseaux sociaux yi bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek jëmale ci stade bu Parcelles Assainies ginnaaw sonkorisation bi nga xamante ne rek moom moo lëmbee réew mi ñoom tamit stade boobu nag daal dinañ jëlati seen wàll ci boobu les gâteaux ñoom nag la ñuy daal di xam ne rek moo di Sonko namm nañu la Sonko libéré Sonko mu nekk jamono ji nag moyen boo xamante ne rek ndaw yi ñu ngi koy amal rek ngir def manifestation bi nga xamante ne rek moom lañ leen tere woon ginnaaw bu ñu waxee rek dañuy def ab marche pacifique boo xamante ne rek dañuy sàkku rek ñu libéré képp koo xamante ne rek détenu politique nga rawatina kii di Ousmane Sonko nag waaye lii nag moo ci desoon waaye ci digg Blaise Diagne bi la toog yore photo Sonko gars yi wax nañ ba sonn neen du jóg libéré Sonko wala mu xaru